début bi ñu bëree bëri xamuñu woon li may def parce que dañ gis ne kii dafa génn xeet mooy li ma la da ngay romb nit nuyu ko du la faale. sa mbokk. si ba pare di la wax carrément que ne. li nga doo dem fenn da nga génn xeet. tubaab bu jot yal na ko yàlla yërëm. moo tax ko ñaanal yal na ko yàlla. amiin amiin parce que xam nga genre boobu. luñ lay jëwee rek danañ la ko yeggee am na ñoo xam duñ jëw. tubaab du jëw. waaw daawul jëw. ah non non la wax dafa ñëw fekk ñu Stade Assane Diouf. mooy kaay. waaw kaay wax. mais yow sa mbokk nañ da ngaa génn xeetaa doo doon champion. maa ngi taxaw Papa Omar Big Boss. te saan guddi googu nelaw. loolu yokk la jom. baat boobu. parce que dama xalaat daal. man effectivement li may gis si nit ñi ñoom loolu la ñu ngi koy wax ba nit ñi jot. moo tax su ma mujjanteelu dundam jegoon naa ko tuuti. c'est ça bi maire bi gaa doon waxtaan bu yàgg. genre boobu baax na ci bu mu waxee wax ji guddi googu. nelaw parce que nag. am na lu desoon ci man défi la. dem ba métti mais mooy dama la gëm-gëm dafa am solo gëm sa bopp. mais ci xale séeréer yi est-ce que gis nga ci ku nga xam ne kii ay la yéwén buñ ko jëlee encadré ko war na pourtant Siteu mun na nekk mbër. waaw mais dafa am lu mu laaj. voilà waxuma parce que suma jarbaat. taay bi mu toll nii par exemple. nga njool nga toll waaw taay bi baax. njool bu ndaw waaw. voilà li ñu wax parce que nag ñoom ñun chance bi ñu amuñu ko poyewul làmb. maanaam ci mbapat làmb dafa xew bëri doon ñoom ñëw dugg ci. Siteu bëriwul bëri simple daanaka. bu fekkoon ne dafa bëri simple ba ëpp ko dana gën a yomb ci man. ba yaram bi mokk. yaram bi man di bëri. waaw mokk waaw. man di waaw foo laal bu bëri. des na mais comme am na chance ni jaayam mbër kamil la woon. nga bokk génération moom ak tuuti. Abdourahmane maa ngi koy nuyu xam naa ne mi ngi seetaan. léegi sur le traditionnel bi. waaw yan xale nga gis ne tey ci séeréer yi. waaw yoon wa nga awoon. ñu ngi ci. ña nga cay jaar. am na tuuti. Diofior am na ñu bëri. Diofior. am na ku ñu wax Ibou Ndiaye am na ñaar sax. mais ki ci mat mbër dëgg-dëgg. mooy Ibou Ndiaye mais li ma jaaxal. waaw doo ko gis tournoi du bari. mooy ëbbali. waaw boo gisee tey bala nga koo gisaat yàlla xam. te dafa war a bëri ba 11. parce que tournoi yi gis yëpp. yi ma dem yëpp yi ma organisé sax gisuma benn mu ñëw ci. am na taay bi bu fekkee ni parce que gis naa Ibou Ndiaye gis naa Ngel Jon. Ngel waaw am na benn xale waa ñoojoor bu ma gis bu mën a nekk mbër bu mën a nekk mbër. xaaru Cheikh Niang. déedéet Cheikh mbërëntaan la. mbërëntaan waaw mbërëntaan dafa am fu mu yem. waaw moo leen dàq bëri ñoom ñëpp. mën naa daan ku de. dama bëree